الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen chaîne YouTube bi ci Nourou Darayni TV, maanaam di leen sant ci topp gi, di jiital ci nuyu beeg ziar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér ba naal yi nga xam ne maanaam bëgg na koo liggéeyal suñ bu mag bi suñu boroom kàttanal ko ba mu yeggale ko. maanaam it di leen ziyaare yéen ñi ñuy topp, ku dégg ni nga xam ne moom lañu tàmbalee rek ñu xam ne dañoo jub ci weeru wu tedd di weeru koor, di weeru wi nga xam ne ci la guddi gi nga xam ne moo gën junni weer nekk, waaye di weeru alquran. moo taxit tey ji ñu dalaloon fi sunu mag sunu sëriñ, maanaam di sunu xarit sëñ Alxaaji Sarr, ñu gën ko xamee ci Ndongali Sarr, maanaam di sëriñu daara waaye it yore kër Sëñ Tuubaa gi di fi jàngale alquran. maanaam ñu dalal ko it ngir mu defal ñu waxtaan ci weer wi nga xam ne moom la ñuy séentu te ñu war ci dugg, maanaam weer wi solo si nga xam ne am na ko ci jullit ñi, waaye it rawatina naafila yi nga xam ne ñu ngi koy def ci guddi gi te di ko def fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, waaye di ko defee na nga xam ne noonu lañ koy defee Tuubaa, muy naafila kaamilu alquran ak solo si nga xam ne moom la am. xam naa dañ koy njëkk a jox rek mu nuyoo, bu nuyoo ba noppi rek ñu soog a maanaam yegg si jublu ci laaj yi nga xam ne moom lañ koy laaj. bismillah sëñ Alhaaj tafaddal. auzu billahi samil alim min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. allahumma dhakkirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna warzuqna tilawatahu ana alayli wa atrafa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. allahumma inna nas'aluka al-huda wal afafa wal ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bil adadi. kon ñu ngi nuyu mbokki julli yëpp, mboolem ko gis sunu jataay bi yow asadu an laa ilaaha illallaah jàppal ni ñi ngi ñëw ci sa kanam jox la sunu ñaari loxo ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaye di nuyu tamit bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokkul Sëñ Tuubaa, nga xam ne fii ñu toog addi këram di nga xam ne maanaam ci liggéeyam la ñuy xëy, ci liggéeyam la ñuy gont, ci liggéeyam la ñuy fanaan. kon xam naa loolu mooy nuyoo bi rek, incha allah après lu ci topp ci luñ ci war a wax rek incha allah kon ñu déglu sëñ Saliou. jërëjëf sëñ Alaaji ci nuyoo bu am solo boobu, maanaam nga xam ne fàttali nga def rek muy aaya boobu suñ borom di wax ci sootul Baqara ni suñ borom kat moo faratal ci yéen ñi nga xam ne yéen a gëm maanaam koor, woor weeru koor comme ni nga xam ne noonu la ko farataalee woon ci ñu jiitu. waaye comme li ñu gën a tax a jug rek mooy li nga xam ne mooy naafile yi nga xam ne dañ koy def fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, maanaam te di ko def ci alquran. xam naa dañ lay njëkk a laaj rek maanaam julli guddi maanaam yan njariñ la am ak fan la mën a yóbbu jullit bi, ak
maanaam yenn wàccuwaay la am ci alquran ak maanaam ci ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye it ci mbindum sëñ bu mag bi. kon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñu ngi nuyoon ñëpp rek comme niñ leen nuyoon sànq kon sëñ Saliou ñu ngi lay ziar bu baax li naan xel day fattu sax waaye di nuyu suñu kilifa ñun ñëpp mooy sëñ Mouhamadul Muntaxa ibnu sëñ Mouhamadul Basir di ñaan suñu borom yàlla kàttan la ko guddal fanam ak mboolem ñu koy jàppale si liggéey sëñ Tuubaa bi di ñaan suñu borom yàlla kàttanal ko. waaw sëñ Saliou bu ñu bëggee ñëw sa laaj moom pour njëkkalante waxtu wi du lenn la loolu te wax nga ko sànq moom nga ubbee moom la ubbee suñu borom dane yéen ñi gëm yàlla farataal naa si yéen weeru koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu waaye illa ji wala bëgg-bëggu suñu borom ci loolu jublu ci dara muy la'allakum tattaqun ngi ñu ragal yàlla nag ci façon boo ci ragalee yàlla rek mais weeru koor dafa gën a gaaw ci buntub aw ci ragal yàlla ndax say biir dina woyof say cër dina nagam lool ci jaamu yàlla boo ci taayaloon durant weer wi avant muy xaaj rek boo amee seetlu di nga yëg ne am nga benn pas-pasu jaamu yàlla boo xam ne xam nga ne avant koor gi amoo ko woon te amaana boo sàgganee ba koor gu jeexee yow xam nga ne woyof gi gëw ma ne di nga ko amaat kon day doon entraînement maanaam li ñuy wax entraînement weeru koor entraînement la ci fukki weer ak benn yi nekk ca kanam moo tax wax dëgg yàlla wax ji moom wax dëgg yàlla da ngaa baax rek mais wax dëgg yàlla ni nga ma joxe pour ma leeral ko mën nga ko leeralee nu ko gën a leeral waaye ab cër loolu nag a ko xam yoonu murit moom ku ne xam na ne loolu mooy seen bàkk muy ginnaaw lu mën a xew joxe cër te amaana ka ngay jox cër sax wax dëgg yàlla la nga koy cëral yaa ko dàq te loolu xam nañ ko bu baax waaye wax dëgg yàlla bu ñu bëggee ñëw sa kii rek muy solos julli guddi sala taraweex mooy mën nañu wax ne julli guddi la ndax alquran la ci naafila te alquran moomu naafila ko guddi suñ borom nee na ci alquran wax na ci ay yu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo nekkoon sangu sunu waay muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu ne ko woon wasilati li maliki rafi muhammadin xayri wara shafi alquran daf ne baada auzu billahi min ashaytani rajim wa min al-layli fatahajjad bi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda kon suñu borom nee na ca suratul isra maanaam gën ko xam ne subhaanallazi asra nee na guddi gi am na xaaj boo xam ne ku ciy faral di taxaw di julli asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda suñu borom ci ni muy jëfandikoo jaam yi muy la'allakum wala asa yooyu amaana maanaam ci baatu olof amaane suñu borom nag wax dëgg yàlla war nañ ci rafet njort ndegam sa morom doomu aadama moo lay dig dara ne la mën naa am nangam dinaa la ko jox mais ca compété ba muy compété woog yow si ngay gëmmee waxam kon na sacrement la suñu borom nga xam ne moom moo bind ko ngay am maanaam confiance kon bu ne la'allakum tattaqun wala asa rabbuka yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ci gàttal naafil alquran bi nga wax pour bañ a guddal dafa bokk ci li muy def wooma la tuyaaba ji mais dina def ci yow cër boo xam ne ku la gis ay la xel ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda aay bi li mu firi yaa ma gën a xam mais ci gàttal rek pour tënk rek suñu borom dina def si yow cër boo xam ne ku la gis bàyyi la xel te loolu dama koy dénk sama bopp di ko dénk ñëpp mboolem ko seetaan képp koo xam ne bëgg nga ñu bàyyi la xel bu dee bàyyi la xel dong moo la ñor suñu borom nee na del faral di naafila alquran xër guddi loo ca man nag après incha allah ñu xool loo ca mën na yaay xool après amaana comme naafila gi ni muy demee nag ak fu muy yee loolu incha allah ñoo dégluwaat la ba ñu ngi lay sant bu wér a wér sëñ Alaaji ci leeral yu am solo yooyu nga def nga xam ne moom dañuy wax ni sëñ bu mag bi sax maanaam daan na wax ni góor yàlla yi kat maanaam ci guddi yi lan rawante maanaam ku xool ci xoqal bu kaaw rek ñuy nettali góor yàlla yi maanaam ni ñuy dundee bokk na ci nee na ñoom kat bu guddi jotee ñuy fàtte soxna ya fàtte lal ya waaye ndax lan ñuy fàtte ñooñu mooy taxawal guddi yi yan saw na layla wa sonda fi qiyaamihim kon loolu lu am solo la
maanaam yonte bi it comme ni nga ko waxee suñ boroom wax na ko maanaam del def maanaam di julli guddi ndax moom kat dina la mën naa suñ boroom mën na laa maanaam pang jox la maqaama goo xam ne ñëpp dañ la ci sante waaye boo xoolee ci yaal muzammil rek maa ngi jégalu moom digal ne ko ci ni ko xumil layla illaa xalilan nisfahu aw unqus minhu xalilan waaye boo xoolee mujjantul saar gi rek daf ne ko wa taifatun min alladina maak waaye kon ñun ñi tamit dañoo war a jéem a bokk ci taifa googu mooy mbooloo mi nga xam ne dañuy ànd ak yonte bi ci julli guddi kon loolu am solo xam naa geneen laaj gi mooy maanaam ku xam weeru koor xam ne weeru alxuraan la ndax day mel ni suñu boroom dafa wax ne ci la ko wàccee moom it xam naa loo ñuy dolli ci njàngum alxuraan ci weer week maanaam ak farlu gi ñu ci war a def. daana jërëjëf maanaam sëñ Saliou li naan xel day fàttu sànq sax bokk na ci laaj bi bu ma fàttiwulee da nga ne woon am solo gu julli guddi yonent bi alayhi salaatu salaam ànd naag kenn ci saxaaba yi bu nekkul Abdullah ibn Mas'ud bokk na si ñoom daal en tout cas daal am na commandal ci saxaaba yaa di dox guddi mu gis kenn koy nelaw mu ne ko law kaana rajulun maanaam wala nixma rajulun law kaana yusalli bi layli amoon na njariñ lool wala doon am njariñ lool jëm jiire bu jógeen julli guddi ñëw na ci ba tey Seydina Aliyun yonent bi alayhi salaatu salaam yéen ak ba tey ne ko jógal julli guddi ak Sayyidatuna Fatima mi nga xam ne moom nekkoon doomam loolu ñëw na ci ay ahadis yu wér waaye pour ñëw ci sa laaj bi alquran moom ku ne xam ne si la wala weeru koor si la alquran wàcc ko siyaamu googu ñu andi woon waaye nag fii place yi gën a firnde la si la wàcc bu demee soratu Duxaan aay bi topp ci soratu Zuxruf wala saar bi topp soratu Zuxruf muy xaami wal kitaabil mubin bokk na ca lu mu ko ubbee inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin lu mu ca teg fiiha yufraxu kullu amri akim amran min indina inna kunna mursilin kon guddi googu guddi gi ñu wàccee alquran guddi googu mi ci biir weeru koor muy laylatul xadar coow li kay wala wuute gi mi ngi ci ban jamono la ak ban heure la xëy na loolu nekkul laaj bi waaye ndax lii laaj bi mooy alquran ci weeru koor la wàcc te muy dëgg waaye ma waxat ci xaaru suuf yi maanaam alquran moom lu ndaw ak lu mag moo amu ci yàpp naa ne yéen ñi nekkoon ci daara yi xam ngeen ne loo ci xeeb rek moo la gën a sonal mag ñi ne dañ ko doon tuddee saaru gone yi diggante alam nasar ba nasi waaye dama ci boole ne am na ñaari paa yu fa nekk ñu baal ma muy iqra maanaam alam yakuni waaye sun borom day wax ci avant saaru lam yakuni am na saaru mu fay wax suratul xadri muy inna anzalnahu fi laylatil xadr kon xuugoogu damir ju dellu ci alquran la inna anzalnahu fi laylatil xadr wa ma adraka ma laylatul xadr ila axiri sura sun borom nee na maa wàcce alquran ci guddi laylatul xadr kon wax na ko ñaari place yu leer muy suratul duxaan ak suratul xadr kon yi si des moom den ay ayatul quran la yoo xam ne mën nañ ko andi mais xëy na jataay bi taxu ko mu yaatu génn yaatu gi waxtu wi dafa xat moo tax daanaka lu ci nekk dañuy tënk rek en tout cas daal njàngum alquran moom bu dul weeru koor sax dafa am njariñ ndax man xara xarfan fi kitaabillahi falahu xasana te sun borom nee na man jaabil xasanati falahu asru amsaliha man jaabi sayyati nag fala yujisa illa misla képp ko andi benn bu baax dinañ la ko fay fukk maaye na ko andi safaan ba na la koy delloo ndax yàlla amul lu bon waaye bu dee weeru koor moom adi ci wér ron na ci ne sun borom day ful fukk yooyu moo da koy ful maanaam exemple boo waroon am fukk da ngay def téeméer loolu nag jàpp naa ne bonus la tawaat wax da yàlla neex naa gëm da nga ba àdduna bi ay nit ñoo créé ba wane la na bu jëndee 1000 francs am 5000 da nga gëm ko di ci dugg di ko gis kon sakkurumal ak yàlla ndax lu nekk rek àdduna bi àtte na ko kon wax dëgg yàlla ku bëgg am tuyaaba ju yaatu moom del faral di jàng alquran ci weeru koor maanaam boo doon jàng juróom isib fukki weer yi benn na nga fexe ba not sa bakkan ba maanaam weeru koor boo mënta def fukki isib sax ngay def juróom-ñaari isib ak nisif maanaam yokk si ñaari isib ak nisif loolu xëy na dina leer ci comme
ci ban façon la ñuy naafila kon ñu bañ a guddal ba tey rek comme ni ma la ko waxee laaj boo laaj leen jëm koo tontu après. jërëjëf sëñ Alaaji ci tontu yu leer yi te tegu ci xam-xam maanaam it xam naa dañuy jéem a tënk rek laaj la ni la maanaam naafila gi nga xam ne moom ngay taxawee fii ci kër sëriñ bi te ñu bëgg mbokk képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek te féete fii si caaro yi maanaam nga ñëw ànd kook ñun ci kër sëriñ bi maanaam naafila gi maanaam nan lan koy taxawoo waaye it maanaam biñ ko commencé taxawoo léegi ñaata at la ak ñan ñoo koy taxawee maanaam it lan mooy sababu maanaam ñuy naafila noonu. jërëjëf léegi àlla laaj nga laaj am solo yoo xam ne yow comme ni ma la ko waxee rek mais bii da ciy gën a leer wax dëgg yàlla mën nga koo tontu ndax naafila googu ñoo koy ànd naafila googu ñoo koy ànd maag yow xëy na da nga am ku baax am waaye teg ñu si kanam waaye ñoo koy ànd ak xale yi ñu ci bokkal yëpp muy sëñ Fallou bi dëkk sa kër nga xam ne doom la ci yow ren it incha allah dinañ ci am ku ñu boole ko xam ne ci daara ji la bokk ñu nit en même temps moom it sëriñ Fallou la tudd am na kenn ko mën a junj moom it incha allah buñ ko ci boole rek soob yàlla dina gën a muriteel mbir mi ndax mbir moom daa war a yaatu ndax feeg demuñu ba nga xam ne ñun bisu ubbi bi ngay ñu ubbi bàyyi ko ñoom ñu taxaw ko rek nañ jàpp ne amagul leen gënal waaw te incha allah loolu la am yéene man te xam naa rafet naa njot yow loolu nga am yéene te waaw maanaam pour li nga wax naka bokki taalibe yi ñëw fekkee wax dëgg yàlla de buñ ko fekkee de mooy li gën ku ko mënta fekkee it amaana sa liggéey tënk la loolu ngant la waaye nag ñàkk koo fekkee ba noppi ndax it maanaam ñu baal ma foofu moom samay wax du xaw a neex ñu baal ma ndax dama si dal bokki taalibe yu bari nekk di yéemu sëñ Fallou ma tam ca Touba di seetaan Lam Fall mu ko def direct wala ngay seetaan Touba TV mu koy def direct nga yéemu ci nan diw ak man alxuraan d'accord kenn weddi ko ndax ku man alxuraan la ndax wax dëgg yàlla seede si fii ne kaala gi moom ko may moom sëñ Fallou moom wax dëgg yàlla nekk sama wëllëre waaye man dama mënut a comprendre ngay taxaw di yéemu nit te amaana la ngay yéemu nit am na ku dëkk sa koñ ku mel ne sëñ Saliou man la kooka man amaana rek barab yi bokkul d'accord naa ndax wax dëgg yàlla ba ma fa demee ba toog moom bis ba même may kaala gi wax naa ko nee naa ko cër bu rëy nga am benn sigil nga julli ñi muy benn ñaareel ba sigil nga yor murid ndax amaana ñu bari jàppoon na ne murid ñi seenam njàng taxu koo demee noonu waaye xëy na technologie yaatu na yaatu koo xam ne léegi mboolem lu nëbbu woon rek fii ne mi ngi tàmbalee feeñ waaye amaan nga cër bu rëy muy naafila ci kanamu Serigne Touba radiyallahu anhu ndax loolu tamit du ku nekk woo donte am nay jataay yu bari détails yu bari luñ ci mën a wax loo xam ne moom nga ko ci gémmiñam waaye loolu taxuñoo jóg li ci am solo rek bëgguma man sëñ Xaadim Jaañ nga baal ma maanaam nga toog di seetaan Touba TV wala ngay sootaan maanaam Lamp Fall di yéemu ci sëñ Fallu may naafila ci jumay sëñ Touba te am ko mën a naafila fii ci kër sëñ Touba gi ndax loolu tamit da dum am xel wax dëgg yàlla ndax it wax dëgg yàlla defoo wala ñàkk koo teewee amaana ñu ci bari ñi ngi naan dëgg la xam na d'accord surtout fan yu mujj yi nga xam ne day tombeeg li ñuy wax korite amaana nit ñi duñ am jot waaye fan yu njëkk yi ngir yàlla kër gi daa waroon a fees ba kenn du fi xej loolu mooy ndamal sëñ Touba gi ñuy wax ne sëñ Touba borom alxuraan waaye sëñ Touba borom alxuraan te kenn du la gis ci jataay yu mel noonu te foo toll di ndamoo sëñ Touba borom alxuraan damay faral di wax ne sëñ Touba li ma wax na ko noppi boo ko gëmee am na boo ko gëmul am na est-ce que yaa ngi may dégg baax boo ko gëmee am na boo ko gëmul am na kooku moom la concerné ak digganteem ak boromam yàlla ma defal nangam ci alxuraan yàlla ma defal alxuraan mais yow mi koy noyyee nag war nga cee am cër bu yaatu war nga cee bàyyi xel ndax ci yow ndax sëñ Touba ci zahir dem na ñun ñi suñu génération ak ñi leen jiitu ak ñi topp ci ginnaawam maanaam gisuñu sëñ Touba ci jëm comme nag gisuñu sëñ Touba ci jëm nag ñun taalibe yi kuy taxaw naan murid nangam ci ñun lan war a xam ne kan mooy sëñ Touba man boo ko wax dëgg yàlla philosophe boobu laa am te am naa yaakaar ne si lay dox ba yomal xeyam nag wax dëgg yàlla ndax damaa gëm ne daal lu ñuy nawee sëñ Touba rek war nañ ko mën a gis ci taalibe yi wala buñ koy su lépp ñu am leen luñ ca gis waaw incha allah jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Alaaji xam naa dañuy jéem a tënk jotaay bi rek moom ndax jotaay bi sabab gi mooy maanaam woote ñëpp ci li nga xam ne ñoo ko bokk muy weeru koor moom comme ni ko sëñ Alaaji waxee rek weeru jaamu yàlla la
maanaam jéemu dund suñ borom waaye dund ko ci bëccëg yi maanaam ci koor ak maanaam jéggaloog def ay salawaat ala nabi maanaam waaye jàng alquran waaye di dundal guddi yi tamit ci salaatu tarawih yi nga xam ne moo ci am muy naafila yi waaye di jéem koo roy ci na nga xam ne noonu lañ koy taxawee fële ca Tuuba waaye di ko taxawee ci maanaam barabi maanaam kilifa yi yoon wi yëpp daanaka foo ca dem rek alquran lañ koy taxawee muy julli ko ñaar xisab ak nisif maanaam nga xam ne si ñaar fekkeelu guddi ak juróom ci li ñuy tëj waaye tàmbalewaat kaamil bi kon noonu rek lañ ko fas yéene taxawee fii moo tax ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp maanaam ndax jaamu yàlla moom ànd kook mbooloo moo ci ëpp solo moo tax it ñu ngi ciy woo ñëpp maanaam di la sant yow sëñ Alaaji ci maanaam jotaay beeg sa waxtu wi ñu jël nga xam ne ku ne xam ne sëriñ daara nga maanaam te waxtu wi waxtu jàngale la waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax maanaam di la sant xam naa di la jox rek nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah. jërëjëf sëñ Saliou ni ñu ciy tàggatoo moom du maanaam ñu tënk rek ñaari isib yooyu nga wax ma li naan xel day fàttul li mu doon wax sànq rek sunu conférence bu njëkk jàpp naa ne sëñ Mbacke Abdourahmane bi mu koy wax ak ñu bari ci yéen jàpp naa ne teew na nee na mu dafa dégg ci làmmuñu sëñ Abibu Mbacke sëñ Abibu nag ku ne xamoon ne ci xam-xam nga xam ne doomi sëñ Tuubaa yu bari wala sëti sëñ Tuubaa yu bari mu leen jàngal xam-xam waaye daa daan wax ne moo jumalee sëñ Abdourahmane sunu sang aw na fa maanaam nee na maanaam sëñ Mbacke Abdourahmane nee na dafa dégg ci sëñ Abibu mu ne sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ca njaarim mas naa oo mel na mag ma nag tudd tur mi sëñ Mbacke bi mu koy nettali nee na dafa oo mag ma ne ko diw lan ngay naafila te pourtant ba mu koy wax sa juuli ci weeru koor mu ne ko man de Mbacke ñaari isib ak nisif lay naafila moom mooy li ñuy naafila weeru koor nee na sëñ Tuubaa ne ko accam loolu di julli jigéen la nee na sëñ Abibu fa la jaare moom waxuma la weeru koor wala lu du weeru koor nee na fa la jóge ba ni muy nelawee moom juróom isib yu mu nafar suba gi bu guddee mu jëm ko naafila ñun ñi it xam naa wax dëgg yàlla si suñu xàkk positif bu bañ ko déggee léegi ñu ngi koy jéem nam na bi waaye lu mën a xew rek maanaam ndamal sëñ Tuubaa la ndax ku ne xam na ne dëkk bi ñu nekk muy caaro yaatu na waaye dégg fi jàkko ji naafila alxuraan jàpp naa ne kër sëñ Tuubaa gi lañ ko déggagul laaj nga ma sànq tamit ci laaj mi njëkk bi mooy ñaateelu at bu mu jumulee ñetti at jàll na ak ren jii ñu fas yéene dugg muy ñeenteelu at yi wax dëgg yàlla man ak yow mi ñoo koy ànd ak xale yi wóotu diggante daaw ak daaw jeeg di ñaan suñu borom yàlla na ci xale yu bari yokk comme loolu ma la wax ne dañuy dem ba nga xam ne ñun ubbi rek la ñuy def wala ñu dem ba tëj ñu tëjal leen sàkku seen ñaan boobaa nag bàyyi ko naafile xale yi te am nañ ci yaakaar xale yaa ngi ñëw moo xam sa waa kër wala sama waa kër wala amaana sax ñoo xam ne bokkuñu li ñuy wax deret waaye nag teewul ñi ci daara ji te xam naa ne ci waa kër Sëñ Tuubaa lan rafet naa si ñoom njorto diir bu néew dinañ taw naafile gi kon de bàyyi loo xel ñëpp rek xam ne weeru alxuraan la comme ni ko sëñ Saliou waxee ñaareel ba dina am ay fatawa maanaam ay laaj ki tontu ci diine ku ñuy wax sëñ Diop yaakaar na bu mu jumlee at yëpp wax dëgg yàlla moo koy ànd ak ñun nga xam ne heure bu ñu sëlmalee dañ am ay laaj fiq yoo xam ne dañ ko koy laaj mu tontu ko wax dëgg yàlla di ko tontu ci tontin bi gën a leer di ko nuyu wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla gën ko kattanal dina am ay jataay yoo xam ne léeg-léeg ma def ko léeg-léeg yow nga def suñu kilifa sëñ Mor Diagne wax dëgg yàlla daana ji indi ay waxtaan yu am solo ku mel ni suñu mbokk sëñ Ousseynou Thiaw ci gàttal rek ñu ngi ci oo julli ñëpp nag ndax it ku ne xam ne at yi man ci liggéey bi may liggéeyal te dama ci yéene liggéeyal Serigne Touba fexe naa ba am naa mbooloo moo xam ne at wala fukki fan ak juróom yu ne dina daje kër kenn jàng fa kaamil yéene ko sunu sang ba sañ am saxirloo mbooloo moomu xëy na du ñëpp waaye fexe naa ba yàlla tàggatal ma ci ñoo xam ne ñu ci bari sax amaana nekk ñu si yoon wi am na ay mustarsidin am na ay tijaan ci gàttal am na ay ci gàttal rek nekk ñu si yoon wi mais teewul ndeysaan ci seen bëgg diine at mu dañ koy ànd ñun naafile gi loolu nag wax dëgg yàlla damay dellu fi ma waxoon sànq bala ma tëj sëñ Saliou ndegam nag yooyee ndamoo ne sëñ Tubaay borom alquran ñu koy naafila ci këram gii yow mi ab taalibe
lépp loolee téye ñëw rek man pour man war naa am farata mais toog di seetaan télé maanaam di seetaan série yi ay wéeri ñu baal ma dama koy tudd ndax fi ne ni moom mooy en top ci série yi fi ne sama classe gi daa jàpp ne bu ñu ko seetaanul rek en seen bopp day metti te fekk wax dëgg yàlla amul bopp amul genn ñu baal ma ci kàddu yi ñu xam ne loolu ñëw naafile si du ko farata waaw wax dëgg yàlla ku jàpp nag jàpp nga mais wax dëgg yàlla man pour man li ñuy wax naan sëñ Tuubaa borom alxuraan ñu fi naafila alxuraan rawatina bis bu njëkk ba ak bis bu mujj ba ak yeneen bis yëpp ku ko man war nañoo def ay mobilisation kër gi kenn waru fay xaj man daal man moom li may faral di wax foofu laay daaneel maa ngi jégalu guddal naa muy fii ak demagul ba bu ñuy naafila alxuraan kenn xëcc ci kër gi man Alaaji Sarr yàlla xam ne amaguma li ma gënal man. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. naam ñu ngi lay sant bu baax si ñalaaji maanaam di la rafetlu kàddu yi nga xam ne wax nga ko fi waaw ñu nit ñi ngi jégalu fa maanaam xel lay fattu maanaam comme ni nga ko leeralee rek maanaam naafile gi moom képp koo xam ne rek yaa ngi ci gox bi ñu ngi la ciy woo maanaam bépp jullit rek ñu ngi la ciy woo moom ndax sëñ bu mag bi moom li mu wax rek li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma hasbi allahu kon maanaam moom askanalewul boppam dara waaye léppam ci lislaam la ko askanale kon ñu ngi ci woo ñëpp rek maanaam di sant it ñi ko daan àndal comme ñu ngi ko waxee ñoom ñi nga xam daanaka bokkuñ ci yoon wi waaye kër Sëñ Tuubaa gi dañuy jógee fa sore fii la ñuy naafila seen ndax alxuraan ji xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi rek di ñaan koor gi nga xam ne ci la ñuy dugg ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim maanaam jaamu yàlla yëpp yoo xam ne dañ ko ci def suñu borom nangul ñu ko waaye suñu borom defal ñu lépp loo xam ne diggee na ko am ne fukki fan yu mujj yi nga xam ne njéggal la ak yi nga xam ne yërmande la ak yi nga xam ne jot la ci sawara yëpp suñu borom defal ñu ko bi jaaye sëriñ bi in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli